ki mu war a feggool jotaay mbir ko modèle nekk imaam Assane Diouf waxtu wi rek ñu leen ko bàyyiloo xel ngeen mën koo topp fi ñu koy toppee ndax bu weeru terew nañ dañ koy jàppoo kon xam naa dañuy jox kàddu gi muy imaam Assane mu kon imaam Assane bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi jégg lu baax xam naa tardement bi di leen nuyu bu baax a baax di nuyu leen ziyaare ci weeru tedd wi weeru mbégte wi weeru sant yàlla di ci ndokkeel jullit ñëpp murit yëpp rawatina Cheikh Mouhamadoul Mountakha hafizahullahu wa raahu di ci jaare rek di ziyaare ñëpp waaye di nuyu borom ki ñu dénk barab bi Cheikh Moustapha Diatara ak ñi koy jàppale ci commission bi nga xam ne moo yor wàll gi ak mboolem ñu nekk ci maktab di ci liggéey waaye di dalal gan koo xam ne xamees na ko ci dëkk bi ndax ci dëkk bi la bokk ci lépp fi la jànge lim xam lépp fi la ko xamee doon ku nangoo gëstu taalif ay taalif yu bare yaakaar naa ne dootu jaar ñu koy xamle ci fii ndax yàgg na fee jaar ngeen xam nga ko bu baax a baax tey jii nag ñu tànnoon thème boo xam ne bu am solo la xëy na bu ko jàngatee dana gën a am solo ci yéen muy maqaamu zikri wa shukri inda Cheikh al Xadim ñu tudd yàlla wala fàttaliku yàlla ak sant yàlla ci ni ko sëñ bi jàngalee mu mel ni dana jiital luy wane importance su lan moo war a tax ñuy waxtaane xeeti mawdo bi waxtaanu mel nii lan moo war a tax ñu jël ko di ko waxtaane muy sant yàlla zikr ak shukr lan moo war a tax ñu di ko waxtaane dana ci ñëw insha allah di am muqaddima boo xam ne dana ci ñëw waaye itam dana waxtaane xeeti zikkar yi am dana ko waxtaane ci lu xaw a yaatu waaye dana waxtaan itam xeeti sant yi am waaye itam dana tënkee ci naka la ab jaam di def bëgg dundam gépp tënku ci diggante sant ak tudd yàlla te muy lu am solo loo xam ne waxtaanu mën a ko waxtaanu tasawuf waxtaanu taalibe waxtaanu yoon murit woo xam ne dana am njariñ lool ñu ko ñaanal yàlla defal ko tawfiq ba li mu yor te yéen ñu ko jox mu jox ñu ko te ñu mën koo jariñoo kon sëriñ Chouaïbou Kébé moom lañ dalal doon koo xam ne surtout sëñ Saliou la loolu rek doy na waaye doyu ko moom ndax daa jàng li mu war a jàng xam li mu war a xam gëstu te nekk ci gëstu di ko tasaare ci mbind waaye di ko tasaare ci waxtaan kon yaakaar naa mi ngi ci li mu war a nekk kon macha allahu taala yàlla ko yàlla defal tawfiq rek gën ko defal ba mën a gën a jariñ ci xam-xamam kon sëñ Chouaïbou tafaddal mashkuran majuran insha allahu taala. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi wa kafa wa salaamahu ala ibadihi alladina istafa allahuma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika muhammad sayyidil awwalin wal axirin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin wa imanin wa islamin ila yawmi ddin ixwata al imani wal irada assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa innahu la sharafun azimun li an akuna maakum fi hadihi alrihab altahira li ihyaai hadihi al ayam alfadila min shahri safar alladi aw allati nastaciddu xilalaha min xilali hadihi aljalasat alilmiya wa min xilali muxtalafi anshita althaqafiya walilmiya nastaciddu biha listiqbali alfuyudat
والأنوار والبركات الإلهية التي تفضل بها على شيخنا ومرشدنا ومعلمنا وقدوتنا شيخنا أحمد بن محمد بن حبيب الله عبد الله وخديم رسوله. حتى لا آخذ من وقتكم كثير لأني فاتني كثير من الوقت، كان عندي كثير من الارتباطات ووصلت متأخرا، إذن حتى لا أضيع الوقت في المقدمات دعنا ندخل في صميم الموضوع. لماذا الذكر والشكر؟ muy tey tam bi ñuy waxtaanee muy tudd yàlla ak di ko sant. jaam bi amul lu ëpp ñaar yooyu. maa yafalu llahu bi adabikum in shakartum wa amantum wa kaana allahu shakiran aliman. mooy yàlla soxlaw ci yéen lu ëpp ngeen yëg ko ak di ko sant. amut li ñuy koy defal ci jaamu yàlla moo ñu ko jox. wa ma bikum min ni'matin fa min allahi. kon na ko nitu yàlla ka waxee mu soobu jëm ci yàlla jihaat ak bakkanam jaar ci maqaamaat yépp ba àgg ci fanaa ba àgg ci baqaa. boromam laaj ko loo bëgg mu ne ko man lu may bëgg damaa foogoon ne may bëgg ndeke mësuma bëgg yaa bëgg ba nga bëggee laa amatul lu may bëgg jaar fa may jaar ba àgg ci yow amuma lu may bëgg yaa bëgg seetal la nga bëgg defal. kon lañ doon def lépp wa maa ramayta iz ramayta la yàlla rek moo doon def. yàllaay def ci ñun nu ko alxuraan waxee wallahu xalaqakum wa ma taamaluun. kon ñun defuñu nu ko sëñ Tuubaa waxee laysa yakunu fii jamii alaalamin muathirun fi atharin ma dal yaqin. kon lu ñu def jàppee ne sunu njàmbaar la du nun yàlla ñu ko defal moo ñu ko baaxee. qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu. luñ def rek ci ndimbalam lañ defee. kon luñ mën a sante yàlla luñ mën a delloo yàlla weesu wut ñaar yii te ñaar yii sax moo ñu ko baaxee waaye gërëm na ko. mooy suñ lépp mooy delloo ko njugal. suñ xel lan mooy zikr mooy alxudur maa al madkur. hada huwa taarifu dikri inda al aarifin. mooy bàyyi xel ki la fi indi mel na nga taxaw ci kanamam. zikru du ay kaddu yuy génn ci làmmiñ rek di dem. loolu mooy niveau bi ci gën a néew. waaye am na la ca gannaawam am na lu nekkaat ca gannaawam. loolu nag mooy xaqiqatu dikri mooy mel ne da ngaa toog ak ki ngay tudd. mooy loolu mooy toog ak yàlla nekkandoo ak yàlla. léegi alxudur ma allahi loolu moom mooy bàyyi xel yàlla. te le bàyyi xel yàlla googu sax booy xool ak shukru la. zikru fi l haqiqa shukru la. mooy ne ñogg ci kanam sa borom li mu laaj ci al adab ak yar ak fonkeel nga bàyyi ko xel bàyyi xel yàlla. loolu wa aqimi salaata li zikri mooy amul luñ mën a defal yàlla waaye yàlla bëgg na ko yëg nag. koo xamee ne nu mu ko waxee te ca suratul abasa na falyanzur il insanu ila taamihi inna sababna al maa sabba thumma shaqaqna al arda shaqqa fa anbadna fiha habban wa aynaban wa ghadba wa zaytunan wa naqlan wa nakhla wa adaiqa gulban wa fakihatan wa abban lu mu ca teg mataaxan lakum wa li anhaamikum. yëngal asamaan yi
yëngal suuf yi defi taw def loolu lépp lenn rek ko tax a jóg yow nit yow kii noo ko mën a sante yow kuy yëngal planète yi galaxie yi univers bépp yaa ko tax a jóg ñun fu ñu toll dañoo war a rus dañoo war a tuuti ci kanamu yëg gi ñu yàlla yëg bëgg gi ñu bëgg ba univers bépp yaa ko tax a jóg loolu ku ko bàyyi xel da nga rus da nga sant waaye da nga sant da nga tudd da nga zikr tamit kon yow amoo loo ko mën a delloo amoo loo ko mën a njukkale moom moo ci mbaaxam la ne mënoo ma sant waaye boo ma yégee sama xol sedd kon yëg yàlla mooy tudd ko mooy fàttaliku ko mooy dellu ci moom mooy quintessence su diine mooy yuqu diine noonu nga xamee ne nag yëg yàlla bàyyi ko xel nekk ci kanamam pàcc ba ca bii firi yëg gi ba tax doo am xafla doo sàggan mu nekk ci sa kanam loolu ab pàcc la ci yëg gi mais booy xool pàcc am na beneen pàcc boo xamee ne tamit yëg-yëg boobu nag mbégte mi mu war a àndal ci sa xol bi mooy kii yëngal adduna bépp malaaka yeeg la ca kaw la ci suuf lépp yaa ko tax a jóg mu digal leen ñuy yëngatu ngir yow yëg gi baax na mais nag yëg ko nag delloowaat ne ko mu am ma lu mën a fayee ci loolu sant googu loolu nag moo gën a kaweeti nag yëg gi rek kon sukuru li tax sëñ Tuubaa yàlla tànnal ko ba ci màggal gii sax ñuy waxtaane nga xam ne laysa fi lxaqiqati illa suratan min suwari shukri lillahi taala loolu day wane ne sëñ Tuubaa maanaam maqaama mi gën a kawe ci jaamu yàlla mooy shukru bal kullul ibadat bi muxtalifi suwarihi wa anwaihi laysa fi lxaqiqa illa taabiran an maqaami shukri kon alhamdulilah bi ñu boole yàlla booleeg sëriñ Tuubaa tànnal ko nag shukru muy yëfam sëriñ bi it baaxee ñu ko ñun ñëpp kon shukru ak zikru mooy buum gi taqale jaam bi ak boroomam leneen relation bu am buy jógee ci jaam bi delluwaat ci yàlla day mel ne relation boobu ca dëgg-dëgg yàllaa ko jëf waaye bii nag la bëgg jaam bi mu jóge ci moom delluwaat ci yàlla mu doon lu saf yàlla kon ak zikru wa shukru yi mooy ñaari yoon yi nga xamee ne mooy ñaari buum wala mooy xablullahi almamduud bi yàlla wàcceel jaam bi mu man cee jaar yéeg ci ay maqaamaat ci maqaamaatul ubudiyya maqaamaatul yi ko yàlla ibbil ba àgg ci dayo yi gën a kawe kon jaam boo gis yàlla ibbil na ko ñaari bunt yooyu mu des nag ndax xam na ko ndax mën na caa jariñu ak ndax da koo neenal loolu tax shukru ak zikru doon ñaari tomb yi tasawuf gën a insister booy xool al zikru mansurul wilaya loolu la nit yi yàlla yi baaxoo wax daanaka tasawuf gépp booy xool alquran lu muy wax ne vaskurullah zikran kathira wa sabbihu bukran wa asila laay yi wax ci maanaa yooyu boo ko doon recensé ab jal bu baree bari la lay jox loolu lépp di wane importance ak ahamiya bi tudd yàlla ak bàyyi xel yàlla mi la fi indi mooy sa raison d'être moo la fi bàyyi kon mën nga ko bàyyi xel loolu moo tax alxuraan bari ko lool te xaqiqatu dikri njobaxtal la wa sirwatu sanaamiha mooy ashukri muy bane doon rek ab yëg-yëg bu lay booleeg yàlla waaye yëg-yëgu cant yëg-yëgu neex boo xamee ne kon day mel ne shukru day nekkaat ab maqaam ci biir zikr day mel ne daal génn guum la cat ga la ca gën a féete kaw mooy kon ashukru
bu ñu delloo ci njàngaleb sëriñ bi ak téere yi mu bind rawatina diwaani lu mel ne alfuyudaat rabbaniya fi dikri wa shukri ak fuyudaat rabbaniya fi dikri wa shukri fi almutarasa bil ay al awaami wa shuhur ak lu mel ne diwaanul quraniya da ngay gis ñaari baat yooyu da ciy bari loolu lu muy ñëw yashkuruhu qalbi wa ruuhi wal jasad mustaghniyan an nizaahi wal xasad mu ne sama lépp def naa ko ak cant ci yàlla di ko sant ci sama xol di ko sant ci sama ruux di ko sant ci sama yaram waxaat naa ne shakarahu qalbi wa jismi wal lisaan wa qaadani ila al jinaani bil xisaan comme yàlla ma fi indi ma war a doon ab jaamam danaa fexe ba nekk as gor li tax mu bind ma doon jaamam ci léppam it danaa ko sama léppit danaa ko jël jébbalaat ko dafa ne inna laa laa yaxfiru an yushraka bihi bëggut moo la moom bëggulaa bokk ak dara danaa fexe ba jël lépp joxaat ko du ma jël làmmiñ joxe làmmiñ rocc du ma joxe bopp ràcc làmmiñ danaa ko jox sama xol sama yaram sama làmmiñ loolu nag mooy taw mooy al ubudiyya al kaamila dara du des te loolu mooy maqaam mooy maratibul wujud mooy maratibul dikri wa shukri mooy maratibul ci ñett yooyu iman islam ihsan al qalbu al jismu al lisaan waxaat na ne sa urdihi bil qur'ani shukran lahu bihi ala an'umi bil qalbi wal jismi wal fami danaa ko bégal ci alquran di ko sante xéewal li ma defal ma koy sant ci sama xol di ko sant ci sama yaram di ko sant ci sama gémmiñ kon bayit yi boo ko xoolee ci diiwaan yu baree bari lan la ñuy jàngal mooy moo xam ad dikru moo xam as shukru jaam bi bu bëggee wàccoog yàlla dana fexe ba yàlla dafa bind ñettam yi ngir jëmmam balaa doon asgor dëgg nag matale ak jaamam nag mooy loolu ko yàlla jox yépp mu jël delluwaat ko yàlla sant ko tudd ko ci làmmiñam sant ko tudd ko ci yaramam sant ko tudd ko ci xolam loolu bu matee nga doon nag al abdu daakir wala abdu shakur ba akmal matal nga li la waroon sa diggante ak sa borom donte ne wa ma qadarullaha xaqa qadrihi waaye la ca jaam attan def nga ca la nga ca man ku ne nag ca kem na nga matalee sag jaamu yàlla sag cant ca sa xol ca sa làmmiñ ca sa say cër la sa ubudiya di mate sa maqaamay di matale am na ci ñoo xamee ne ñu mel ne ki kummalul awliya wa al anbiya ñooñu deseeluñ dara yàlla jox nañ ko 100% yàlla matal leen seenu jaam seeni maqaama sama kalaas geeg ñeneen ñëpp nag ku ne anzala min as-samaa'i maa'an fasalat awdiyatun bi qadariha ku ne rek la sa ndab mat loola ngay tànq bu yàlla xamee ne sa maqaama ci ubudiyya lii la say cërit loolu lay sa war a def rek loola nga cay tibb kon ñetti maratib yii yooyu la Sëñ Tuubaa di tudd ci téereem yi sant ko ci làmmiñam tudd ko ci làmmiñam sant ko ci cëram tudd ko ci cëram sant ko ci xolam tudd ko ci xolam
loolu nag la ñuy gën a tafsil ñu ñëw kon ci nan la jaam bi ni ñu ko Sëñ Tuubaa leeralee nan lay tuddee yàlla ak nan la koy sante ci maqaam bu njëkk bi ñetti maqaam yi nag moo tolloog ñetti maratibul wujud ñu koy wax al mulku ak malakut ak jabarut xol mbirum yàlla la moo tax daanaka ca jabarut la nekk leer googa moo tax boo demee ba àgg ci martabatul ad dikrul qalbi wa shukrul qalbi xamal ne àgg nga ci maqaama yi gën a kawe sama classe gépp ci martabatul lisaan rek lañ toll wala martabatu zahir daal léegi nag noonu lay jaam bi di yéegee ci sax ci sellal ko ak ci mudaawama ci lay yéeg nekk ba mujj mu yéeg beneen maqaama day mel ne escalier la looy gën a yéeg doo yéeg ne yaa ngi toxu da ngay jékki-jékki rek ndek yaa ngi ci beneen étage kon jaam bi it noonu lay yéege ci al azkar ci maqaamu dikri ak maqaamu shukri waaye ci zahir lay tàmbalee jëm ci baatinam kon ñu ñëw ci zikrul lisaan loolu mooy martaba bi ci jiitu moom booy xool mooy li yàlla indi ci ay azkar ak liñ siyax shar'iyya yiñ xam hadis indi ko ak tasbihaat yeeg alhamdulillah yeeg laa ilaha illallah yi nga xamee ne foo toll jaam bi mu ngi koy tudd loolu lu ko gën amut jàng alxuraan da ngay def mais am na ku koy def te andut ak teewu xolam am na dañ koy def toccal dem seen yoon waaye lii ibn ataillahi sakandari wax mu ne bul bàyyee tudd yàlla ngir ragal ne boo dee tudd yàlla it doo fa teew sa xel du fa nekk nee na bum la tee tudd yàlla nee na ndax bàyyi ko ba faw dara jëru ko boo ko defee moom da ngay génn nga ci kuréelu yàlla bi dem ci fare ba ca des waliyaasi billah mu ne waaye defal la nga man te sax ca ndax mën naa am boo ca saxee yàlla xool la bëti yërmande te bu la xoolee bëti yërmande dana la génne ci maqaama boobu yébbal la ci beneen maqaama nga génn ci di ko tudd di ko fàtte waaye nga dem ba àgg di tudd sa xel di ne ci moom boo demee ba àgg ci loolu it mën na la faa jëlewaat yóbbu la ci beneen maqaama ngay tudd di ko fàttaliku te teewe woo ak moom mu jële la ca indi la nga koy tudd di ko fàttaliku mel ne dafa teew ak yow noonu la koy toppee nag ngay yéeg di yéeg ba mujj day mel ne da ngay seey ci biir ki ngay tudd mi ngi mel ne nga nekk Ndakaaru nam ku tedd ki lool xaal jàpp la nga dugg sa oto di bàyyi xel sëñ bi ba ñëw dugg ci biir barab bi te yéego ne yaa ngi ci biir barab bi mu ne boo saxee ci zikkar te sellal ko ak fàttaliku yàlla na la leer na nga yëg ne yaa ngi dox wala yéegul ne yaa ngi dox ndax doxatoo waaye dañ laa yano ki ngay tudd mooy ñëw te bu ñëwee da lay yëkkati te bu la yëkkatee ca maqaamaam la lay yóbbu ngay yéeg rek ci kem noo sellalee ak noo teewee yéeg ba dox ba gën a gaaw moo tax ci yoonu soobu ci yàlla bari na ci tariqa yépp ak ñiy tasliik ñi tarbiya nit ñi di leen àggale ci yàlla daanaka ku ne am nga dog buñ la tegal boo demee ci Masaalikul Jinaan sëriñ bi gis nga ni muy waxee ad-dikru wa shukru bu ci ne indil na ko faslu bu baax a baax ak wird yooyu yëpp ci min baabi dikri wird yaag lañ cey wax ak
fam ko àggale mooy amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al murid yuksir ba noppi nag jël ay engagement mu mat sëkk qad xultu dalika bila israari wala ubali bi dawi l inkaari fa kullu man saalani fa lil jawaab xabla wala tujaadilu ahlul kitab kon mu ne lu jaam bi di def li ci gën a kawe mooy tudd yàlla kon loolu mooy wane ne mooy alxablul matin li jaam bi am na leer gu fi jóge ci yàlla jubal si direct ba ci xolu jaam bi yeewe ci doon buum goo xamee ne bu ci jàppee jaare ko ci fàttaliku yàlla ak teewlu yàlla mën na ci ñobaxtale ku ci baatin donte ne yaram wi ndax zikru nañ xam ne as sayru sayrul qulubi la sayrul abdaan waaw ci ruu ngay demee ci sa xel ci sa baatin ngay doxee dem ci yàlla ndax yàlla amut espace amut makaan ñun ñoo nahnu lgaa'ibuuna wallahu haadirun maana daa'iman wallahu maakum wa nahnu lasna maa allahi loolu sax masala falsafiya muaqada jiddan allahu laa yumkinu li ahadin an yakuna maa allahi li anna allah maa almalaika maa kullu alawalim allahu maahum te yow anta maa allahi fi hada alalami faqat wa lasta maa allahi fi jabarutihi wala fi gaybihi dhati wala fi awalimi al oxra anta walakin allahu fi aliyaihi fi dhatihi fi gaybihi fi hu fi mulk malakut jabarut yëpp maa nga fa ba noppi te ma nga waat ak ña nekk foofa loolu yàlla rek ko man nee maiya yàlla rek ko man nekk fa nga nekk ak ñëpp keneen ku ko bëggoon mënoo ko mooy ñun ñoo nekk loolu kenn rek moo ko man mooy ka nekk feeg ki peeg moo mën a nekk ak yeneen lim peeg lépp mais liñ peeg moom lam fañ ko fekk rek la nekk ak ka ko fekk waaye yeneen maratib ya dañ ko faa peeg yeneen a fa nekk li ma bëgg a wax ndax wolof yi leer na daal léegi kon loolu mooy ahamiyatu ad-dhikri dhikrul lisaan mooy kon buntu bi loolu nag mooy lii ñu yàlla baaxee yàlla indil ñu ko ci alquran yonent bi indil ñu ko asalafu saalih indil ñu ko ci ay azkar nit yàlla yi yàlla defal ilham ñu tibbaat nu ko Sëñ Tuubaa waxee ca masalik ja bisaatuhu al asarul musalsalu mais zikru bu delluwut ci yàlla ak yonent mu tam kon boobaak ci seytaan la jóge zikru boo gis ci tariqa yëpp xool leen ko sëñ Basiiru boo demee leeral na ko ca meneen bu baax a baax danaan la booy xool sirru tariqa al qadiriya wala tariqa saaziliya wala tariqa tijaaniya wala tariqa al muridiya mooy nangam mooy laaye wi xasbi allahu laa ilaha illa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim wala mooy nangam loolu moo tolloog turu yàlla sàngam bii lu delluwut ci al asarul alkitaabu wa sunna wal asarul musalsal nit yàlla yépp ba ci yooyu ñu leen di ilham muy bunti leeri yàlla yuy taqale jaam yi wala luy taqale asamaan ak suuf yàlla di ko baaxe yenn jaam yi mu koy tas ci jaam yi ñu koy jariñoo yooyu bu delluwut ci yàlla ak kitaab ak sunna loolu bu ngoo ko ci jàpp ci seytaan lay delloo te ko ci jàpp rek da ngay alku il faut yoonu yàlla la zikru bii di zikrul lisaan tamit la budda an yakuna ala asaasin thabitin min alkitaabi wa sunna kon mu des nag ay talaasim yeeg yooyu yëpp ñi ñuy waxaat turu jinne yeeg yooyu ana sax si yan lii dal sama xel te ñun ci tariqal muridiyya ñoom lañ yore mooy yi ñu Sëñ Tuubaa tànnal te loolu mooy az-zikrul ma'thur an nabi alayhi salaatu wassalaam wa sahabati wa tabi'in wa salafi salih ak liñ jële ci al aqtaab yooyu boo demee ci
du ma nag ne talsam turu jinne man dama ñi bokk ci ñi jàpp ne dafa xaraam la ndax woo lu dul yàlla la te woo lu dul yàlla boo gëmee ne ka ngay woo daa am autorité ak rububiyya gu jar mooy def tasarruf fil kaw ni yow sa ngëm manqué na bu fekkee ne ab jaamu yàlla la comme hadis bi ne ku jaaxle dox ci àll bi man nga ne yaa ibadallahi loolu hadis la boobaa man naam kon jaam ñoom ay jaam lañ boo fekkee da ngaa jàpp ne rek ab jaam la te soxla woo ko ci loo xamee ne ku dul yàlla mënu ko loolu muskil la ndax mën naa saddu zara'i ak yu ne mën nañ ko ci wax waaye man min baabil ixtiyaat ak li ñu yaree ci sul xadara bi yooyu dañ ñu koy tere nañ tudd zikrul al mashru' moom lañ ñu may dafa mel ne tomb bu njëkk bi xaw nañ cee jël tomb bu baree bari ñu ngi noot de damay tënk rek léegi xam nga li ñu war a def comme tey moom dañuy door a tàmbale daanaka wax ci jeex dañ ci tënk liñ man beneen yoon bu gën a kii ñu gën koo àggale ba mu àgg kon bu ko defee jaam bi noonu lay évoluer di yéeg ci yoom ci conscience am ak ci tudd yàlla day dundal sa conscience li ma maanaam alquran dafa ne wa ka in min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha mu'ridun maanaam lu ne rek kiimaanu yàlla la tomb boo gis boo ca focusé sa xel jëmale ko ca bu yàggee yàlla ibbi la ci ay bunt yu rëy rëy mu mel ne adduna la jaam bi nag ci zikru boogu muy def yàlla koy ibbil ay buntu ay afaq fi aalamil ghaybi wa fi aalamil nafsihi te loolu li ko waral mooy li nga dajale sa taaqaat al mubaathara sa énergie bi nga dispersé woon ci adduna bi ak ci monde physique bi boo dee zikru day tax sa taaqaat ruuxaaniya yooyu sa énergie spirituelle yooyu nga koy mën a dajale mu focus ci benn tomb boobu bu jëmee ci yàlla day mujj sa jëm yépp ma nga jëm ci yàlla nit nag fa mu jëm def fa yitteem di ko xalaat di ca xool yàlla faw moon ca dara ña nga xamee ne ci ay tailleur lañ di ca def seen yitte yàlla ak leen ci ibili buntu ña ngay am ay modèles yu bees yu ñu ciy defar waxtu ne ñay suñ daara yay jàngale alxuraan def seen yitte jëpp ci ña ngi ciy ibbi buntu yoo xamee ne nuñ gën a mën a améliorer seen njàng nuñ gën a mën a ñay def wàllug investissement ci wàllug bourse yi seen yitte fa la jëm yàlla ku ne foo ko wër gis ko fa ki koy wër nag ci baatin ak ruux ak tudd ko ba xel mi ba ruuxam mu dajale ko jëme ko ci yàlla boobaa nag day tàmbalee am buntu yu tàmbale noonu ma ko waxee woon rek ci ibnu ataillahi ni mu waxee woon daanaka tamit noonu lay nga gis ruux jaam bi tàmbalee yéeg te yéeg goo xamee ne maanaam day doon lu naturel day tàmbalee yéeg nu muy gën a xaw a génn ci def tension ak yitteem ak bëgg-bëggam ak jubloom ci mbiri addunay neen gën koo jëmale ci lu gën a sell loolu nag day yokk ci kem noo gën a sellale muy gën a yokk noonu lay demee ba mujj ngay woyefal yee di gën a sax ci li loo cee gën a sax nag foofa nag la mbir yi tàmbalee ibbi ko kon tomb boobu nag sëriñ bi indi na ci lu bare ci biir xasida yi ma tudd rek ci tuuti ci sikrul lisaan ñu jawar jàll ci sikrul qalbi ak sikrul wajjahtu kulli li ilahi dhakira lahu bi dhikrihi alxakimi shakira tawajjuhu lisaani li dhikri bila afatihi wallahu dhikri qabila loolu lépp laazim shukurallahi bil lisaani wa qaabilil ihsaana bil ihsaani loolu lépp ab lim bu bëree bëri ci ay bayit yoo xamee ne yooyu yëpp ci nan la jaam bi di saxee ci maqaama bu jiitu boobu muy tudd yàlla ci zaahir saxal ci di ko sellal ba mujj yéege ko ni nga koy tuddee tamit
ci sa làmmiñ noonu nga koy sant tamit ci sa làmmiñ muy alhamdulillah googu ba mujj mu yéegal la ci beneen niveau bi te loolu mooy zikrul qalbi nga koy tudd yàlla ci sa biir xol loolu nag beneen niveau la ndax du rek nga koy tudd wala nga koy sant ci sa làmmiñ waaye ni ko ibnu ataillahi waxee da nga koy sant ak a tudd ànd ak teewu xol mu mel ne da nga koo jàkkaarloo ak moom rus ko bàyyi ko xel aadaab yi mu laaj lépp nga jox ko ak gërëm ko bëgg ko nangul ko tamit xam ne moo la gën a bëgg sa bopp loolu mooy tax bëgg gi loolu mooy taxit tamit rida am loolu mooy taxit shukru am mooy taxit lu mu la teg sabru mën a am ak ihtisaab lépp moo lay gënal sa bopp ndax la ngaa amutoon mu amal la kon indi wu la fi lu dul la gën loolu beneen maqaama la bu gën a kawe bu fi jaam bi àggee nag day tàmbalee am taamulaat yu muy def di gën a gisaat yàlla ibbil ko ci bunti nafsu yàlla ibbil ko ci kawnu bi muy am yu muy gën a gis ci xolam loolu beneen niveau bu gën a kawe la loolu nag marxala wala martaba bu ci ne dafa am wala niveau bu ne dafa am ay melokaan muy niveau bii du mbirum zahir waaye baatin la gën a jege du yam ci zahir waaye day looy sentir la ci sa biir ndax nit mën naa noppi ba noppi di tudd yàlla la ko waral mooy teew gam teew ak yàlla ci xolam kon xuduriya qalbiya beneen bi mushahidiya da ngay bàyyi xel mushahadatu nihamillaahi ci sa xol maanaam day mujj sax li naqari sax yow ci yow doo ko xool bëti naqari waaye da nga koy xool ci bëti ne ci yàlla la jóge te yàlla mooy almunaim yàlla mooy aljamil yàlla mooy ashakur lu mu def baax na te loolu booy gis Sëñ Tuubaa booy jàng ci histoire sëriñ bi ak lu mel ne ki asiru mahal abrari ak lu mel ne ki xasida yim taalifi ci géej gi rawatina lu mel ne ki nu mu ko waxeeti sax am na ci xasid bi ñaan ku ko yor xamal say aajo fajo na ñu ko waxee xasida googu wasilatu rubu yooyu da nga ciy gis xaala boobu sëñ bi doon dund ci maqam boobu bu kawee kawe isla yaji u min karimin dayru nee na loo ma def baax na li naqari sax neex na ci man ndax xam naa ne ci yow la jógee te yow rek yow yaay dayob neex yaay taar bi yow yaay lépp foofu yow rek laa gis waaw la naqari la maanaam li ñëw ci yow lu jógee ci yow ak nu man di mel baax na loolu maqaama mushahada qalbiya la bu kawe te jaam bi bu saxee ci sellal yàlla ci baaxam la koy yéegal di ko yéegal ba mu àgg ci yooyu nag sëñ bi tudd na ko lu bare ci biir xasida yi shakartuhu wala azalu ashkuru wa bi lisaani wa fuadi adkuru boobu gis nga ni muy boolee shukrul lisaan wa shukrul qalbi dikrul lisaani wa dikrul qalbi wa shukruhu wa dikr ak shukru yépp ci ñaari maqam yi shakartuhu bil qalbi ilahi shukra yasimuni mimma yuaddi makra mu ne maa ngi sant yàlla ci sama xol kon loolu génn na ci maqaamul lisaan ñëw ci maqaamul qalbi xafistu qalbi min shukukin wa juhud yaasal wujudi baaqiyan mahal wuhud mooy maqaamu dikri bil qalbi boobu day am ay lu muy jur ci jaam bi day laabal xol bi dootu amati sikk ci yàlla dootu amati wedd ci yàlla mooy ni mu doon wax rida mooy jur xaalatu rida taam yaskuruhu qalbi wa ruuhi wal jasad mustaxniyan an nisaahi wal hasad kon boobu it am maqaam la bu kawe comme waxtu wi dañuy dab rek ñu jàll ci tënk ko ci beneen maqaam bi ci des
mooy dikru ruuxi wa sirri. jaam bi nan lay yéege nag ba weesu maqaam boobu àggaat ci maqaam bu gën a kawewaat mooy dem ba sa ruux wala sa sirru. am na sax nit yàlla dañu koy àggale ci as sirru ak al axfa. sirru sirri moom la suñ ci wax sirru sirri ala sirri sirri yi sirru sirri am na suuf yi yu koy wax, am na ñu koy tuddee al axfa. noonu nag la jaam bi ni muy yéegee ci làmmiñ ba àgg ci xol bi noonu lay demee ba àgg tamit nag ruu gi mooy déclenché. ndax qalbu maqaamun bayna la li ñuy wax barzax lañ koy wax sax barzax mooy dafa boole ñaari monde yi aalamul mulku ak aalamul malakut nga xamee ne day yor sifaati ñee ak sifaati ñee mooy taqallub gi ñuy wax nit yàlla yi. mooy bu dee ruux nag moom mbirum jabarut kese la quli ruux min amri rabbi. foofu nag bu fi jaam bi xasi ba àgg nag àgg ci maqaam ya gën a kawe wa hiya attabaqul al a'maq wal asma. boobaa nag xaysu yataxawalu addikru min fi'lin ila xaalatin wujudiya. bu boobaa zikru du doon looy def waaye da nga koy doon. xam nga ñun man nit ku ñuul la wala man sénégalais la waaye du damay jaar Sénégal ak ñëw wala damay làkk wolof ak dem. wolof dafa bokk sama existence, sama être, sama nekk mënuma koo dindee. maanaam da ngay ni ngay sóoboo ci yàlla da nga dem ba mbir mi day sax ci yow mënatu maanaam du lay gane ko dem du kii sa nekk sa kay nuuna moo tudd yàlla. sa ruu mooy sa lépp. bu demee ba àgg ci tudd yàlla nag déclenché da nga xam ne yi doon tudd yàlla yëpp ndeke ay xaalaat yu la doon gaar la rek. lii nag mooy maqaam dëgg. boobaa génn nga ci ak ibaada guy ñëw ak a dem àgg nga ci maqaam boo sax. mu des nag maqaam ba nga am fa tamkiin ak talwiin ak ba ak yooyu waaye àgg ci nag sax nga fa. dugg nga Daaru Salaam ku jëmoon Daaru Salaam comme suñu waa Daaru Salaam la xam na jóge Ndakaaru ba àgg ci dëkk ba Mbàkke wala nga boog yooyu yëpp dugg ko waaye boo duggee nag ba dugg sa biir kër nag foofu nag nga doon wër. bu ñu demee ci mbindi sëriñ bi danañ ci gis fu bari fu mu koy tudd allamtani bika wa kunta sirri yaa xayra mughnin mutxifin bi sirri yanqaadu lii min maliki sirrul masuun fi kulli cheyin wa usibtu bil xusuun akramani bi sirrihi alxaybiyi man qaada lii bi ilmihi alwahbiyi wa ajahani jamaalu baaxin kaana lii bila masaqatin wa sirri saana lii. loolu nag maqaama yu kawe la du xaal buy gaar ak a dem. beneen bi xasaayis yi mooy wujudiya la mooy maqaam la luy sax ci yow la. sirriya mooy du luñ mën a sax tudd ci ay làmmiñ. ñi nga xamee ne dañoo dund yenn tajaarib ruuxaaniya yi buñ la koy nettali da ngay xam ne baat loolu sax ba ci tubaab yi nga xamee ne am na yuñ dund ci yenn tajaarib ixtibaaraat ruuxaaniya yi buñ la koy nettali dañ naan baat loolu lañ fa gis ak baat yuñ ko mën a tudde fii ci kaw suuf amu fi. nee na couleur yi ñu gis ci yeneen monde yi ak la fa ne ak odeur yi ak yooya adduna bi amul baat yu fi nekk yu mën a indi baat yooya. kon sirri la mooy amul baat bu ñu ko mën a exprimer ndax ñun li nekk ci suñu monde bi lañ wutal ay baat tuddee ko lu fi nekkul kon nuñ koy tuddee dañ koy junju dañ koy moo tax loolu mooy xasiyatu suufiya mooy alxaqaayiq al ulwiya yi nga xamee ne amuñ luñ ko mën a tuddee ñoom lañ ñuy jéem a expliquer. waaw shuhudiya la da ngay mujj leeru yàlla da nga koy gis ci lépp.
loo gis xam nga ne loo gis jëfi yàlla mbóotu nga cay gis nag mbóotu jëfi yàlla gi foofu moom la nit yàlla yi am nañu naan Seydina Omar ak Seydina Ousmane ak Seydina Ali ak ñoom ñeen ku ne nee na am maqaam bu mu wax ne mënumaa gis dara te gisuma yàlla avant kenn ki ne avant kenn ki après kenn ki ne avec kenn ki ne waaw kenn ki la ma raaytu la shay'an illa raaytu llaha maahu kenn ki ne wa qablahu kenn ki ne baadahu kenn ki ne fii maanaam loolu mooy dem ba mujj yow sa basiira mooy gis ne maanaam mindeef munta am nu ko Sëñ Tuubaa waxee ala tara baaratan ala albaxiir yadulluna wa qadaman ala almasir maxluuq min duni xaaliq laa yumkin fi'lun min duni faa'il laa yumkin kullu maxluuqin fi'lun masalan jaam bi ci basiiraam ak ci bu dundee foofu ngay mujj àgg ne ni nga xamee ne ci xel rationalité day tënk jëf ak ka jëf jeexit ak ka def jeexit ji ci sa bu mujj sa ruu bu demee ba yàlla yee ko day mujj mun te gis jëfi yàlla te gisut ka ko jëf jeexiti maanaam lii nii mënuma koo def te yëngaluma ko man mindee fi nit yàlla yi nag fi ñu demee ba àgg bi leen yàlla defalee seeni kusufaat yooyu mooy ñuy taqoog yàlla bëgg ko ba mujj dañuy mujj kawnu bi dañ koy gis ne jëfi yàlla la nañ koy gisee moom am na ci ku mel ne Ibnu Arabi ni mu koy nettalee mooy al xalqu fil anfaasi al xalqul mutajaddid nee na waxtu wu ne yàlla bind na mbindeef yi yépp far leen bindaat leen yow mii rek fi ne àdduna tukki na ba nga ñëwaat fi loolu ci jamono jii la ko science door a mën a expliquer te léegi ni ñu koy expliquer gis nga sama photo yi ci écran bi di génne xam nga mi ngi continuer di dem mooy li fekk courant bi mi ngi koy jox ma ngay continuer foofu bu courant bi daggoon dootoo ko gisati yàlla it lim ñuy mëdët bu ko daggoon rek nekkatuñ kon waxtu wu ne bu courant daggoon wala nga dagg kii bi da ngay gis photo bi taxaw image bu ne dafa mel ne nag kawnu bi du wujud mustaqil bu taxaw nii jëfi yàlla ci perma bu sax la waxtu wu ne loolu nag kashfu ñoom dañ leen ko wuññil nga xamee ne leer gi daal boo gisoon ku taalub torsam bu ko fayee mu arrêté bu ko bësee mu continuer ci boo ko bëggoon a misaal ni ñu koy misaale dañ naan yow ak say xalaat boo toogoon fii di xalaat gis ne yaa ngi dem ca jumaa ja toog di fa julli di jaar barabu Sëñ Tuubaa ziar ñaan def ni li feeg yaa ngi koy xalaat bi di continuer dem boo ko arrêté mu arrêté dafa mel ne alaqatul xaaliqi bil maxluq min hada naw an al xalqa innama huwa masalan xayaalun fi xayaalin wala ni yàlla di gise la lekk bu ko arrêté woon mu arrêté moo tax jaam bi nag bu demee ba àgg ci di tudd yàlla ci xolam ak ci ruuxam di ko ca sant ci maqam yooyu lay mujj àgg nag xam naa nag tomb bu kawe la ñu tënk ko foofu xam ne Sëñ Tuubaa wan nañu jaam bi yoon wu mën a tënkoo lënkaloo ak boromam muy xam ne yàlla du ko fi bind indi ko fi bëgg ko ngir mu jaamu ko bàyyi ko xelu ne waqim salaata li dikri waxit ne maa yafal llaahu bi azabikum in shakartum kon liñ mën a delloo yàlla rek mooy jaar ci ñaari bunt yooyu ak dikru wa shukri ñooy bunt bi ñuy ibbil mbooti yàlla yi kon jaam bi
warut jàppe ne dafa war a yem ci maratib yu tuuti yi yem ci zaahir te du jéego jàll ci maqaamaat yi ci des waaye ni ko ibnu ataayillaay waxee woon rek laa koy waxewaat na jël la ko ca lam man te sax ca bu ca saxee te sellal ko yàlla dana ko jële ci maqaama yi gën a suufee di ko yéegal ba mu àgg ci ñiy dem ba nga xamee ne dañuy gis lu ñu gis ca jëfi yàlla lu ñu def gis ca yàlla loolu nag mooy jaam al abdu shakur mooy al abdu al dhakir xaqiqatan kon nag ñu ngi ñaan yàlla cërale ñu ci defal ñu ko ci cër ya gën a kawe ci barke Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa it ñu xam ne ibbil na murit bi buntu lu mu ci mën a jaare ci yoon woowu ndax li mu taalif ci ay xasida ak salawaat ala nabi kenn xamul nu mu toll ñu ngi ci daari kaamil foofu xool rek ay jukki la ak i jimilan ak i diiwaan yu rëy te diiwaan ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ay mbindam mépp tudd yàlla la ak sant ko léegi nag ku ne mooy xool li mu bëgg a am ci yàlla rek ubbi nañ ko bunt bi lu ko ci neex mu taataan fu mu ci yemale boppam rek ci moom la kon xaside yaa ngi maratibu zikri bari na fu ñu mën a tànqe ci noonu la ñuy yéegee ba àgg ca maqaama yi gën a kawe yàlla na ci yàlla defal tawfeex ak ndimbal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. xaqiqatan sëñ Chouaïbou lii ab dars la bu am solo ci tasawuf ni nga ko defee am na solo lool te ñu ngi ñaan xeeti waxtaan yi di gën di am wax dañ koo soxla lool ndax liñ seetlu ci waxtaan yu bari day mel ni wàllum saqaafa rek fiq baax na lool yooyu yëpp baax na waaye yenn saa yi di waxtaane xol ak importance bi mu am ci l'islam dafa am solo surtout doxin yi te nga xam yoonu murit buñ ko dee tudd li ci ëpp solo mooy affaire xol la ndax rawante bi ci ni nit ñi rawante daanaka dañuy wax ne Seydina Abubakar li mu rawee nit ñi du jëfi cër waaye xol la ndax siddiqee lu ko may ak xaw foog xasiyaak dégg nga taqwaak yooyu yëpp affaire xol la kon jàpp naa ne lu am importance lu ñu war di waxtaane te di ci tëbb nit ñi nga doon waxtaane ñaari tomb yu am solo ak relation bi mu am ni nga ko waxtaane it kawe lool macha allah waaye kawe gi it jàngal nga ci jàngaleen woo xam ne li ci am solo mënoon nga ko waxtaan woo xam ne dañ naan hii foofu kay naa toogi man du mën a àgg waaye wax di yàlla wàcce nga ko ba nga xam ne bu ko waa ji digloo dana xam ne war naa mën a tàmbali rek te it bu góorgóorloo ci mbaaxug yàlla mën naa dem ba àgg ci maratib yooyu tudd yàlla tàmbalee ci ay baat di ñàkk a teewlu yëpp jëruta bàyyi xel ndax ñu gis ne ni ma koy faral di waxee mbindum sëriñ bi benn système la hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi zikri ma salaati wa bil mati nga xam ne ku ñenn ñi dañuy jël bii ñeneen ñi jël bii waaye dafa bata boole mboolem lu nit kiy def itam day mel ni foofu la koy àggale ndax mooy dem ba mu àgg ci léppam doon yàlla te aaya boobu yi nga xam ne mu ngi ci suratul an'am qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaj sama dund gépp la ca tege wa mamaatiya lillahi rabbil alamina la sharika lahu wa bi zalika umirtu wa ana awwalul muslimin dana àggal nit ki foofu nga xam ne am na ñoo xam ne seen julli dong dañ cay bokkaale nusuki waaw waaye mahyaay yi nag léegi sama dund gépp kooku itam xam nañ ne maqaamu kaweete la cay yóbbi nit ki nag mooy xeet yu mel nii bu dee sant yàlla nga am ku baax ku ma daan nettali ne ma daanaka mu mujj ci liggéey bi moo ko istixfaar sax la doon boole ndax iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan
loolu xanaa jeex na mu ne ko fa sabbih bihamdi rabbik mooy santal moo taxoon muy julli di julli bañ naa ko ndax doo yow yàlla jéggal na ma afala akuna abdan shakuran da kon tey sant kenn mënu ko weesu ndax ki nga xam ne jaa nasrullah fathu ñëpp a ngi dugg ci lislaam lu ci des kon sant wastaghfirhu kon loolu kon lan lay jéggalu mu ne ma jéggal dafa am maanaam nit ki yàlla da ko sant defut daa war a jéggalu yàlla wala yàlla aaye ko mu def daa war a jéggalu wala yàlla sant ko mu def ko waaye na mu ko defee doyut wa ma qadarullaha haqqa qadrihi kon yàlla ni nga ko waxee léegi jàngale ngeen nga ko jàngale yin woo xam ne maanaam yàlla kenn du ko maanaam ak jàmm yàlla mënta rëy dégg nga mënta rëy bi may waxaat itam am na fu sëñ bi waxee ne del def waaw xatta tura billaahi za ta'nisi di sellal ba nga xam ne yow maanaam da ngay wétli ko yàlla te sikkar day àggali nit ki ci fu mu toll di wétli ko yàlla fikkar itam muy àggali nit ki ci xam yàlla te nee na ñaar yii mooy dese nit ki bu faatoo ndax moom lay dese ci bàmmeelam mooy almaarifa wal unsu billah mooy wétli ko yàlla koo xam ne tey xam nga nekk ci bàmmeel te wétli ko lu dul yàlla xam nga ne dara jaru ko ci àdduna te sikkar moo ci yóbbu nit ki kon lu kawe la lu mat di bàyyi xel la sant itam ni ko sëñ bi jàngale woon dane alhamdulilah ci aw làmmeñ te cër yi nag nekk ci noqar yàlla bu dee cantit du cant kay dolleen nga tax suñu borom naan la in sakartum la azidannakum daal ne sant yàlla mooy jël sa cër yëpp génne ko ci naqar yàlla te sa menn moroomu mbindeef mën ta wax ba nga dugalaat ko ci jël sa cër yëpp dugal ko ci li neex yàlla te sa menn moroomu mbindeef mën ta wax ba nga génne ko ci nee na boo ci saxee ab diir yàlla dana la ubbil bunti xéewal yoo xam ne moom nga bëggoon xamoo foo koy jëlee nga daal ne buur maaka laa sant ci sa xol ak sa lépp ne suñ borom waxanteeg yow boo ko déggee boo ko déggut daal ne fekk yaa ngi sax ci lii rek may sax ci lii inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim kon yaakaar naa ne sëñ bi itam mbindam mii muy bind ci ay jaalibatul maraaxib ak yooyu yëpp mat na jàng ndax sëñ bi da koy faral di wax dañ ku bëgg a xam sëñ bi da ngay jàng xasiida yooyu boo koy jàng te koy teewlu laa wax am na ko mu mës a laaj nit ku baax wallazi lam ara ghayrahu wala arahu fi shay'in hada wa nawwala ba ma laajee bu njëkk bi xam naa ko waaye ba ci des xaw ma ko wallazi lam ara ghayrahu man loolu xam naa ko gisuma ko dul moom waaye la ma xamu doon wallazi lam ara ghayrahu wala arahu fi shay'in kooku moom jaaxaloon na ma ginnaaw bi nag laay xalaat ba am lu ma ci xam alhamdulillahi rabbil alamin kon ñu xam ne mbindum sëñ bi loolu daal laa ci bëggoon a wax rek na nga koy gëstuwaat te koy analyser te koy xóotal da nga di ko xóotal te bàyyi yu satxiyaay yi yooyu xaw naa kii ndax sëñ bi gën naa diis loolu gën naa foor loolu surtout mbindam yi karaamati xattu yi di du caaxaan kon nañ ko na kenn ku ne di ko jàngaat di ko xoolaat di nga boole lépp mi benn système nga bañ a def na ahlul kitaab ñee defoon nu'minu bi ba'di wa nakfur bi ba'di dégg nga jël lépp parce que hadayta bi yàqadi xayaali la xayaali sama njaboot kon ku bëgg bokk ci njabootu sëñ bi mboolem lu mu indi da nga koy jël maanaam jëlandoo lépp te bàyyi xel lépp am na nag ay martaba am na fooy tàmbalee am na fooy jaar dégg nga bañ a jël yenn kii ndax min hatta baxur fi ilmi alxaqiqati ma ilmi shariati min qabli riyaadaati kon loolu yaakaar naa ne foofu lañ toll ci waxtaan ak nit ñi ñu jëriñoo sëriñ bi jëriñoo mbindam mais naka lañ koy jëriñoo loolu yaakaar naa mooy laaj bi ñëpp itam ci loolu lañ di wax maa ngi jégg lu baax ci guddal gi sëñ Soy bu macha allah te sa waxtaan wi wax dëgg yàlla dafa am solo lool wax dëgg yàlla xaqiqatan dafa am solo moo tax xëy na ubbi na it bunt yu bare ba yoo xam ne jàpp naa ne xeeti waxtaan yi wares na koy boole nag ci ñoom sëñ xat fàkk war nañ koy boole ci tànnin wi daal ndax waxtaan yi am na solo lool wax dëgg yàlla mën naa yëngal ay xaal dégg nga waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Imam sant ci modération bu am solo di sant bu baax a baax sëñ docteur Soy bu Kébé ci waxtaan wi nga xam ne moom doon indi tey mu nekkoon la situation du sikar l'évocation et la gratitude selon Cheikhul Khadim bu indi ju lu am solo Imam Assane tamit indi ci modération bu am solo kon ñu ngi sant bu baax docteur Soy bu Kébé ndax wax dëgg yàlla am saa bu nu jàppee waxtaanu mel nii rek barab bi moom min na ko lool ñu ngi koy sant bu baax a baax ci turu commission bi nga xam ne ñooy taxaw liggéey bi da ko ñaanal suñu borom gën koo sàmm te gën koo aar
ci tool xam-xam xam naa di leen fàttali itam bi nga xam ne moo war a am suba nekk mu nekk Touba et sa vision d'avenir sur les 50 prochaines années mu nekk thème bu am solo ki ñu ko war a defal nekk docteur Mamor Diarra Ndiaye moom tamit ku nekk koo xam ne ku jàmbaara ci waxtaan yi ñu amal fii kon xam naa suba ak jàmm lay am incha allah ci waxtu wi bu ko defee dañuy taxawul rek ba suba ak jàmm incha allah jërë ngeen jëf